ci laa ko sumil chapeau ne c'est un dur à cuire waaw et je pense que tey soo xoolee par exemple victoire yi mu enchaîné très rare nga gis mbër bëri fi ay 3 combats royaux 4 combats enchaîné ko ak victoire soit da ngay daanu Balla Gaye da ngay daanu daanaat Bombardier daanu daanaat nu mu tuddati Eumeu Sène daanu daanaat ainsi de suite mais lui il est dans une trajectoire ça veut dire que li mu waxoon ci la nekk dafay may xale yi chance mi ngi may xale yi chance nag ba pare di leen boot maanaam da leen di tette di leen wan yoon wi donc mais je pense que li ëpp importance ci combat bi mooy combat bu difficile la très difficile mais Modou Lo est favori qu'on le veuille ou pas il est favori il est favori et c'est maintenant il reviendra à Sa Thiès de prouver que ni moom mi soxla woon Modou Lo c'est à lui de faire le combat moom mooy xale. parce que may nañ ko chance. may nañ ko chance am loolu kii ma bëggoon wax ci loolu nañu protéger aussi les promoteurs. muy Aziz Ndiaye muy Baye. muy Makan. muy la famille Mansour Ba nañ leen protéger il faudrait qu'on protège les promoteurs. tous les promoteurs parce que tey promoteurs yi bu ñu leen protéger wulee ñooy dugal seen xaalis ci làmb. te bés bu ñu téyee seen xaalis. làmb nekk en crise donc nañ leen di protéger comment les protéger il faudrait que ci yenn contrat yi ñu koy verrouiller à telle enseigne que mbër yi aussi que ce soit au niveau de la police d'assurance que ce soit aussi au niveau du contrat de concession. Je pense que la nouvelle fédération bu ñëwee je pense que dina ci taxaw mbër yi ñu assurer leen une assurance boo xam ne bu ñu gaañoo mën a faju waaw ñu fay leen aussi seen ay dommages parce que assurance dafa am ay dommages corporels ñu leen koy fay yooyu yëpp ay jàngat la yoo xam ni war nañu xool yan police d'assurance la ñuy jël pour les lutteurs. Et c'est important donc ñuy protéger ak promoteurs yi di protéger waale aussi mbër yi dafa am solo parce que ñaar ñooñu ñoom ñooy les déterminants de l'arène. Ce sont pratiquement ñoom ñooy ñaari déterminants dans l'arène su promoteur amulee làmb du am su mbër bëriwulee làmb du am. mais mbay sax ñëpp la ñuy assuré même stade bi da nga koy assuré. amateur da nga leen assuré. stade bi maa ngi koy wax. waaw parce que amateur bi nga xamante ni dafa dagg billet yor otoom ñëw indi ko ci biir stade bi toog bokk ci événement bi ba événement bi jeex mu génn fekk benn foule bu génn di sànni ay xeer ñu toj pare-brise am wala moom amateur bi ci boobu moom ay jafe-jafe. mais boobu. waaw ça dépend parce que man su may jël assurance. damay jël dégâts corporels dégâts kii jël bris de glace ak yooyu yaa koy jëlee sa bopp sa oto mais bu dee ci biir stade bi. même si biir stade bi sa oto yaa koy jëlee sa bopp parce que tey yaakaar parce que waa ji assuré oto bi de moom spectateur bi lay assuré il faudrait aussi que loolu góor a nga xam ko. waa ji assuré wul yow sa bien lu muy assuré mooy comprendre que le spectateur qui a acheté son bien. La voiture n'a pas acheté un billet la voiture est déjà assurée. maintenant yow booy jël assurance man su ma jël assurance stade bi aussi comme madame Dia bi nga xam ne mooy directrice yu stade bi kon moom it mu yokku effectif am parce que tamit stade bi képp ku fa dugg yor oto président li may xam nga ko da ngay fay parking nit kuy fay parking nag mënoo ñëw fay parking ba pare ñu yàq sa oto aussi. da ngay fay parking nag. non ñu gérer loolu fay parking si defal na am na ñu nekk ci biir stade bi gérer loolu. ñii ngay xam nga tey dafa am ñoo xam ne c'est des bénévoles. non tey am na benn handicapé boo xam ne dëgg yàlla day taxaw nga gaare sa moto boo jéenee nga may ko dara parce que da lay gardeel kooku yow yaa ko def bu la neexee nga def ko te tamit am na ñoo xam ne dañuy bëgg ku leen xoolal parce que stade bi da ngay xam ne miir bi dafa gàtt ñaata instructeur lañ fa jël yóbbu ko sànni ko boo amee ku la xoolal doo ko jox dara sa oto tamit bu nga ko waree dajji ñu dajjil la ko doo ko jox dara mais loolu nit ki la ak nit ki. donc c'est du bénévolat quoi. voilà bénévolat la. ok mais defuñu ko directeur stade bi yoonam nekkul si. yaa ngi dégg mais nit ku ne dafa am ñoo xam ne au moins da nga leen di jàppale. ñoom it ñu lay xoolaaleel. mais yow da ngay nekk si kaw tribune bi di seetaan des fois nga wàcc ñu demonte sa oto. jël fa dara bu dee amoo ko la xoolal looy def c'est instructeur ñun man dina naa ñaata nit foofu instructeur. parce que dañuy dem di liggéey. duñ tàggu seen patron ñëw gaare di ñibbi duñ ko gis waaye ne la dama lay dàq nga léegi loolu la fi jëndal ko pour mën a parce que aussi mu ngi yor jabaram yor doomam yaayam feebar muy liggéey pour am dara pour jox yaayam donc ñooñu il faut nga dimbali leen dina leen instructeur bu ñu mën a dem continuer seen liggéey donc yu mel noonu il faut ñu nit ñi aussi comprendre ko parce que ki lay gardeel nga may ko 100 francs wala 200 francs wala nangam kooku amoon na fi loolu fi musa am même démb jëm même Iba Mar yooyu yàgg na fi boru stade bi noonu si garab ga gars yi dañ naan gaare waa ji di fay ko moo tax assurance bi aussi war nañ ci gën a fay parce que en comme tout ni ko cas Mbaye waxee
bari na ay mbër yoo xam ni dañuy blessé ci biir làmb génn dem fi ñuy war a demee pour fay assurance duñ leen faj. non duñ leen faj bari na ay mbër yoo xam ne man xam naa ci ay mbër yoo xamante ni am na ci koo xamante ni kañ production moom mu yëkkati xaalis jox ko mu faj. moo tax assurance bi fi ne war nañ ko tamit xoolaat. niveau fédération bi am na liggéey. bu rëy parce que lamb ça fait 31 ans ci comité de gestion yi mais honnêtement lamb ji dafa dépassé tey jii comité bi. nañu waxante dëgg rek waxuma comité sortant bi de. même yi fi jot jaar waaw. non même sortant bi il faut ñu auditer leen. waaw il faut ñu auditer leen. auditer pour lan ñi fi nekkoon. pour lan. ah rapport yi nañu wax xaalis fan la jaar. fere naa nangam dafa war a leer jox naa diw nangam diwa fi des jox naa lii nangam jox naa lii. mais génne na ah si oui dañ leen war a auditer. raay loolu mooy yoon. parkinage bi fii ci la stade bi ñu bari dañ ko réere mbir. waaw xaalis bi tàll lañ ciy liggéey. grand bi xam nga mu ngi wax ay 200 foofu joxuñ 200 de. maa ngi tuuti rek. moto 500 xaalis bi tàll lañ ci liggéey. am na koo xam ne mooy dirigé moto oto 1000 francs ngay fay. 1000 francs la moto 500. ay 300 000 francs lañ ci liggéey man gis naa benn promoteur xam ne du ma tur tur. du tëggee làmb. dafa woo waaj ba mu ñëw na ko man yow yaay gàdde man maa lay fay. ndax bisu jaamu nga ci liggéey 300 000 400 000 500 000 buñ toogee soo ngaan ay assurance du la fay dara foofu. waa yooyu ci boppam moom la ñu war a jàpp mu fay lañ fa sàcc. ok comprendre mais c'est vrai amul. Ray. waaw man si je peux placer un mot par rapport au combat royal. waaw bu Sa Thiès Modou Lo bi. li may wax mooy du nekkul un combat anodin. xam nga bu bëri nekkul un combat anodin un combat anodin c'est-à-dire bu ndaw et puis nekkul n'importe quel combat parce que xam xam nga léegi rek waaw parce que xam nga du chaque jour ngay la ñuy disputer un combat royal maintenant le problème c'est de savoir si Sa Thiès Modou Lo bi muy bëreel il a perdu son premier combat royal contre Bombardier le 25 juillet de 2015 Ama Baldé a perdu son premier combat royal contre le même Modou Lo le 5 novembre 2023. Le 1er janvier 2024, Boy Niang a perdu son premier combat royal contre le même Modou Lo. Le 2 juin 2013, Tapha Tine a perdu son premier combat royal contre Balla Gaye 2. am na nag ñoo xam ne Eumeu Sène a perdu premier combat royal bi ko gagné le 28 juillet la woon de 2018 contre Bombardier. Yékini a gagné son premier combat royal le 28 mars 2004 contre Bombardier. Balla Gaye a gagné son premier combat royal le 22 avril 2012 contre Yékini. Donc am na ñoo xam ne premier combat royal la dañ ko Gris Bordeaux aussi dafa perdoon son premier combat contre Yékini moom su ko na xam ne bu ko ñàkkee mën na difficile pour mu amaat combat royal te nag vraiment toll na ci làmb foofu foo xam ne tey defe naa c'est une chance à saisir Modou Lo nag mooy lu ñu wax rek tey moom ku ne Modou Lo neex naa daan maanaam nekkul mbër mu neex a daan xam naa ne il faut beaucoup de choses boole lu bëri pour mën ko daan Sa Thiès daal am na challenge la est-ce que da koy réussir est-ce que du ko réussir bon loolu suñu kàlla mais daal déjà le 18 bii di ñëw na gars yi war a def seen face-to-face. il paraît Canada yaa ngi waaj Canada. non waajagu ba xamaguñu. yaa ngi waaj de. il se pourrait que ñu dem fekki ko waaw parce que ci même combat kii lay doon même bi ñu doon wax. waaw contre diggante Amaneex ak waaw ñoom kii war si bëree ñoom. combat boobu MMA la. mais aussi moi c'est contradictoire yéen a ngi def la promotion de la lutte ngeen bëgg ko def dans un combat quelque chose qui est interdit boo xam ne sax mun na rey daal ko. mais loolu non bële yaakaar naa lutte la de lutte simple la. lutte simple Amaneex bi ak kii parce que ak Amaneex bi ak Amaneex bi ak lutte simple. pour comprendre. man MMA laa déggul xaw ma il faut qu'on nous identifie alors. après vérifier Abou. waaw. Mbaye Jacques nga ne li nga wax léegi. non parce que ça c'est contradictoire déjà ñun ñi ngi def la promotion de la lutte bëgg làmb léegi ñuy jox doole MMA di ñëw combat royal nga koy defee foofu ci kii bi loolu c'est est-ce que MMA la.
bon je sais pas. moom li nga wax dëgg la ñu ko doole. à vérifier peut-être aussi quoi. il faut vérifier. il faut vérifier. waaw mais vraiment. li nga fi leen la laay nañu wax ci dëgg la suñu làmb ji waruñu dem bitim réew. di fa def signature. mbëri waxuma la signature waruma lu mu mënti nekk mbëri dóor ay jiin ay take down xam nga affaire mais yooyu c'est dégueulasse nañu wax dëgg yow sa cosaan doon leen xaftaan bu rafet wàcc ci aéroport bi dem bàkku wala def lu la neex nañu wax dëgg yow nga ne ca cosaan ñun ay Sénégal. loolu promoteur bi mu ngi lay dégg. promoteur bi loolu la war a def mbër yëpp sol yëre olof dóor xaftaan wàcc fu ñu war a dem ñu xam ne fii la ñu war a dem mais def sol fa ay check down ngay fekk sa tubé bi war nga koy yëkkati. mais loolu dafa ñaaw wala ay costume. waaw mais non ay costume pour la yow solal li nga xam ne mooy sa cosaanu réew. parce que tey boo gisee Burkinabé bi. fu mu jëm day cosaanu réew. Nigérien bi noonu mbëru Nigérien yi noonu. yaa ngi dégg mbëru Ivoirien yi noonu foo leen fekk dañuy sol seen yëre traditionnel mais ñun suñu yëre traditionnel pourquoi duñ ko sol bu ñuy génn. pourquoi ça. loolu bàyyi imposé leen ko loolu bàyyi lay dégg. yooyu dafa ñaaw. mën nañ jël ku mel ni moo raconté. mooy yoon nit ki da ngay génnee sa kii da ngay génnee sa kii. non mais man li ma dégg dañu wax ne lutte sénégalaise la ñu wax. festival de lutte sénégalaise. à Montréal ah. loolu laa dégg mais dégguma MMA de. man loolu laa dégg affiche bi merci le réalisateur. waaw affiche baa ngi nii ah. lu ñu bind ci kaw festival international de lutte sénégalaise à Montréal ah. waaw lii de gisuma fu ñu def. mën naa ko muy la lamb simple aussi. lamb simple waaw parce que man lamb simple laa déggoon. waaw vraiment lamb simple laa déggoon. waaw vraiment vraiment. festival kii xanaa moo ne sa cosaan moo tax ngay di. waaw loolu moom dëgg la président. waaye nag wane loolu loo xam ne moomoo. non loolu je crois que promoteur bi mu ngi lay dégg. ñu ko def mais xam naa ne waxtu wi. daanaka jeex na di félicité waat Albourakh rek raay. parce que combat royal bi mu taxawal nii moom. combat la boo xam ne amateur yëpp ñu ngi koy xaar. parce que diggante Modou Lo ak Sa Thiès dafa nekk combat boo xam ne combat bu doy waar. combat bu grave la ñu bari dañu yaakaaroon ni sax mënul taxaw. parce que ñu ci bëri Modou Lo calcul bi ñu defoon mooy dañu jàppoon ne Tapha Tine la war a bëri. ñii ne dafay mayaat ci revanche ñu gis ne Modou Lo lancé bi mu newoon ba tey ca la ne mooy newoon na bu nekkee roi des arènes ay rakam yu musul bëreel lay may chance gis nañ def na ko ci Ama Baldé def ko ci Boy Niang def ko Siteu tey defaat na ko Sa Thiès Sa Thiès nag am na chance comme ni ko ñëpp waxee chance bi mu am mooy chance bi Modou Lo may ay rakam ay moroomam daan leen chance boobu la ko may na ko saisir est-ce que dina ko saisir wala du ko saisir loolu en tout cas xam nga lu tax mu war ko saisir dooguma la góor yàlla bu la dara dox Mbaye Jacques daf ko wax dafa def 3 sorties yoo xam ne yëpp yu ma passé examen yëpp perte réussir il a réussi mais waaw il a réussi mais Reug Reug du examen ah moom il était favori sax presque Sa Thiès il était presque favori parce que boobu moo ëppoon code de popularité Reug parce que Reug Reug mu ngi jóge woon ci suuf di ñëw man pour man boobu Sa Thiès moo gën a taxaw donc moom war na saisir loolu si war na saisir loolu deuxièmement nekk na combat boo xam ne comme Abou l'a dit tout à l'heure combat royal bëre ko yombul. Lac 2 est-ce que mas na bëre combat royal. non il est le seul VIP à n'avoir pas encore débuté le combat. loolu man de chance la moo tax moom aussi tamit ku war a génn la ñëw ci plateau yi wax li nga xamante ni mooy digganteem ak ay fansam ak ay supporteram parce que gis nañ tekkaaral bi dafa xaw a tawat waaye ñu koy ñaanal yàlla suñu borom fëgg boppam vraiment moom it ku war a génn ci plateau yi la waxtaan ak ay supporteram vraiment moo tax mu nekk aussi combat bu am solo ci côté Modou Lo aussi ñuy wax ne Modou Lo moom li may wax rek laay wax daalin kóor la daalin kóor moom mooy maanaam mooy jeexal na non daalin kóor la damay dégg suñu père Thier di wax daalin kóor la ku bëgg ne kóor ku bañ ne kóor maanaam mbër la boo xamante ni maanaam amatul loo ko mën a weddi Modou Lo mu arbitre soufflé rek xool leen ndax nin ngeen wala niinoo leen ngir génnee daal yi nit arbitre soufflé mais góor daguma la Modou Lo bi woon année yële ak Modou Lo bi benn la parce que combat am ak Siteu dañ ko gis mu xaw jël poids jël volume est-ce que commencé wul jël âge waaw xam nga Modou Lo nag suñu toll nii waaw léegi loolu maa ci wax loolu maa ci wax ñëwal Modou Lo nga toog ci tribune bi seetaan ko yu bëree yomb naa yem waaye bu ngeen jàkkaloo nga xam ne lépp dëgg la gis nga comment ma Siteu bi naan dafa jël poids jëlu poids dara jotu ko xam naa moo ko dal ci combat bi dafa bëreeg booy bi en bëreeg xol moo ko wiidee ki nga topp nag kut kàkku li nga bëgg da nga koy bëgg nan ko na sottal léegi na ko sottal léegi te kooku nanguwul loolu da ngay vidé wu bi nga mel ne tey jii rek day wax ni kër mer jeexal nga comprendre loolu moo ko dal ci combat bi mais Modou Lo demagul fenn foo xam ne booy yi war nañ ko mën a capp-cappee
loolu laa bëgg a def seen bopp bu baax a baax. gis nga da nga ne dañ na joué na ñaata yoon 3 fois wax baaxul. waaw bii mooy 4e fois. yow góor a jaaral noonu nga tàggoo waale di nuyu waale vraiment raay ñëpp di félicité waat Albourakh baax a baax di nuyu Aziz di nuyu aussi suma benn xarit muy Momo Laay nekk foofu ci HLM Guédiawaye di jaay ay lunettes moo ma jox lunettes yi ma sol vraiment di nit ku baax di suma frère moom aussi tamit ma koy nuyu de passage di nuyu aussi Reus le pro bërki démb def naa benn visite ak Siteu lundi passé moom it vraiment mu ngi wax ne mu ngi suivre émission bi vraiment mu nekk xale bu ñu war a encourager laay vraiment muy booy bu baax booy bu am ambition ci làmb nekk borom xol bu rafet nee ma Siteu vraiment mu nekk booy boo xamante ni abu ku ko fréquenté wu rek mënoo xam li ne ci xol bi waaye muy booy bu mën a partager di nit ku baax di nit ku am ay ambition ci làmb may wax encore une fois waaw non waaw booy banlieue la xam nga rek booy moom ñàkk des fois ñoom ay kii may wax na ko aspect làmb gën a jàppale parce que koo xamante ni abu yéeneem yëpp mooy jàppale jeunesse bi yéeneem yëpp mooy jàppale ñi mu àndal te ñu néew doole loolu yombul parce que nit bu la yàlla dénkee am ñoo xam dafa la boole ak ñoom ñu lay accompagner ba sa kase mën a yegg fenn fi il faut nga leen di bàyyi xel surtout saa bu toogee leçon de morale yi muy joxe mu ngi koy jox jeunesse bi di ko jox état bi pour ñu jàppale jeunesse bi te jeunesse bi ñooy avenir u réew mi